maa ngi nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu ci biir réew mi ak bitim réew tamit jaar ci ñaari chaîne yi ñu jàkkaarlool muy Muxaddamaat TV ak Mbaarum Xasida yi TV di nuyu bu baax ki ñu dalal ci jotaay bi di Serigne Mbaye Thiaw Muqaddamatul Amdah ak Serigne Moustapha Konte mi ñu seqal liggéey bi di ñaanal bu baax saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi di ñaanal bu baax Serigne Moustapha Gaye xalifa Serigne Bara Gaye xarifaal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem rakkam yi ak njabootu Serigne Touba gi ak taalibe yépp di ziyaare bu baax sunu jëwriñ sëñ Alsaan Fall nga xam ne moo sunu jëwriñ ci liggéey fulkul masxun ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañuy seqal liggéey fulkul masxun ku mel ni sëñ Mor Jum sëriñ Modou Bousso Ndaw Baye Moussa Ndaw ak mbokki taalibe yi sëñ Assane Diop Baye Cheikh Ndaw ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne rek ñoo ŋànk liggéey bi di leen ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay sëñ Mbaye Thiaw Muxaddamaat noo ngi lay ziyaare baax di am mbégte ci dalal gi ak yaat jotaay bi loolu danañ ci mën a wax lu baree bari ndax ni nga ko waxee sànq rek liggéey boobu maanaam sëriñ bi dogal na ci sunu loxo la ko sëriñ bi teg waaye noo ngi dogal ngànt mboolem mbokki taalibe yi ñu ko seqal nga xam ni loolu xëy na sëriñ bi daa namuñu tàmbali ko rek waaye liggéey buy wéy ba faw la ñoo ngi ñaan ci barke sëriñ bi ci barke xasida yi sëriñ bi defal nu loolu moom ni mu ko bëggee mu amee ni yàlla ñu ko sëriñ bi defale noonu liggéey fulkul masxun bi nag yaakaar naa ren ji lañuy war a am ñetti at yoo xam ne ñu ngi koy taxawal fee ci Touba Njeng ci ëttub sëriñ Bara Gaye xarifaal nga xam ni ko sëñ Moustapha Konte waxee léegi sëñ Bara Gaye xarifaal daa bokk ci njëkk a jëbbalu ci sëriñ Touba moom bokk na ci njëkk a jëbbalu ci sëriñ bi te it bokk na ci ñi mujj ci sëriñ bi loolu taarix dëggal ko ci kon sëñ Bara Gaye xarifaal moomu sëñ Touba moo ko yabaloon fii ci Sañaxóor ni ko boo demee ca Sañaxóor ci garab yi am njañ yi boo demee nga dal foofu dinaa sàkk ci sama ñoñ boole ak ñoom Sëñ Tuubaa ko wax loolu ba muy wax garab yi am njañ yi booba ay garabu ron la ci jublu garabu ron mooy roñ yi ne ci ginnaaw nii tam gudd lool xa Sëñ Tuubaa moom dafa xam lépp moo taxoon moom gis na ni fii nii la mel moo tax mu yabal ko fii ba pare ni ko nag dinaa sàkk ci sama ñoñ boole la ak ñoom kon képp ku daw jublu Serigne Bara Gaye xarifaal rek ci ndigalu Serigne Touba nga jébbaloo ndax moo ko ne dinaa sàkk ci sama ñoñ boole la ak ñoom kon bu ñu demee ba ñim fi bàyyi ci ay doom dem ba ñim fi bàyyi ci ay sët sama borom dogal ci seen wàll ñu taxawal fulkul masxun nga xam ni ci seen wàll la amee loolu day mel ni dañoo delloo mbatt ca ndaala danoo roy li nga xam ni seen maam bàyyi woon na leen ci ñu sofaat ca wéyal liggéey boobu ndax mboolem pàkki Serigne Touba yi ci réew mi ak bitim réew mel na liggéey fulkul masxun mi ngi fiy bëgg a yaatu boo génnee njaareem génn Cees génn yeneen diwaan yi day mel ni dem na ba law ci dëkk yëpp ak dëkkaan yeeg daanaka dëkkaan yeeg yëpp rek dem na ba fulkul masxun àgg na fa kon loolu liggéey bi Serigne Touba bi mooy wane boppam màgg gu liggéey bi Sëñ Tuubaa bi màgg ak nangu gum nangu mooy tax mbiram di gën di jib mbiram di gën di riir mbiram di gën di màgg ndax waxoon na ni sama tey ju nekk day gàccal sama démb kon sëriñ bi loolu moo waral tey ji pàkki benn ci pàkki Sëñ Tuubaa yi ñenn ci dongay Sëñ Tuubaa yi di taxawal fulkul masxun feece njeng ci kër Sëñ Bara Gaye xarifaal ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ndigalal sëriñ Moustapha Gaye mi fi nekkal Sëñ Bara Gaye xarifaal lu ànd kook rakkam yépp nag rakkam yépp suñu Abdul Karim suñ Fàllu Gay mu mag suñ alhaaji mu ci daara ji suñ Xaadim Gay mboolem njaboot gi suñ Bara Gay suñ Ibrahima ak mboolem njabootu suñ Bara Gay gi am nañ ci seen digal am nañ ci seen ñaan am nañ ci seen teewlu ñu ngi koy teewlu ñu ànd ak ñoom liggéey jërëjëf sëñ Moustapha foofu dama fi ñëw rek ndax buñ xoolee fulk bi depuis bi ñu commencé ba léegi gis nañ ni taxawaay bu am solo la ci mbokki taalibe yi am waxuma sëñ bi sax wante taalibe yi rek pas-pas bi dañuy jóge fu ne di ñëw ci dëkk bu sell boobu di fekk si fulk bi naka nga gisee liggéey boobu.
waaw sëñ bi loolu dëgg la ndax liggéey bi day li ma ko waxee rek maanaam day dëgg te sëñ Tuubaa léppam dafa barkeel